صلاة الذي في كل شهر وفي سفر أماني على ماني ما سفر. réew mi na ngeen yeewu kaaw takkaay ci lu bër jëm ca bis màgg ba moo di weeru safar. réew mi na ngeen yeewu kaaw takkaay ci lu bër jëm ca bis màgg ba moo di weeru safar. jógal sa jóg jot na te fàtte saw naqar bis bu màgg ba ñëw na moo di weeru safar. Ahmadu nee na màgg lay far su naqar ci sunu xol ak sunu kër weeru safar. màggal gi moo warat murit fàtte naqar wasa baboon tukkeem ba fii sëri safar. bu demutoon wallaay kon dara dunu jar ñooy yées ci dun bi bun goree fonk safar. moonu musal moonu mosal soo sakki njar bu du ko nag moom bis bu set ñi mosi yar. nan sant santati borom Tuuba bu wér te sax ci sopp ko te koy fonkal safar. xol bu ko sopp boobu xol du yëg naqar laaj ko ña jëf tuuti ca bis ba fii safar. joxe ba jeexal xol ba fees ak mbégte far borom Tuuba képp ko am jërul di wër. ku mënte am ganaar di wut gëléem di tër borom Tuuba ko jar di sant bay sabar. te góolu diit loo tanul baa yori bor borom Tuuba donga ko jar man duma nar. nan jiima góorgóorlu te jiima dooni ngor goree di mooy def li nga man 18 safar. wala nga jiital lenn door cee teg safar wala nga def ca loo deful woon ci safar. wala nga yëkkati sa bis sonn ca far coono bu raw la nga dajoon 18 safar. borom Tuuba ñi moom te lii nan koy nafar fàtte ko mooy waral di wut lu dul safar. bu doon dañuy jaay moo nu jënd ba nu jar kon moo ñu moom fam ñu joxoon moo di safar. ku nekk këm yilif da koy yee ca fajar joxoñ ko tool ya sunu tool moo di safar. kun yee ca njël nga jot te gaa biddanti far kon bunta daa jogal te waaj 18 safar. bur yàlla jox na ma lu baaxoon fii safar kon boo ko fonkee am lu baax bilaa safar. jaal te seyri foo hajjin dafa leer yoolub jihaad aj Makka lépp a ngi safar. yaa xaydan li doona kasbin wa safar muxjila kasbin wa silaahin fii safar. lim nu defal ci bis bi raw na fàggute ngëneeli màggal rëy na lool cay ku ko yër. yaa man xamaani an maadin wa safar waxaadali xuyóodoo minu safar. muccal ma cim noon yaa ma tàggale naqar wa man nga yiwi jox ma fii sëri safar. bu du ko nag dem gi wolof tàbbi saxar te lii lu wér la bun goree fonku safar. billahi ñoo yay teeruwun lu dul safar moo tax ñu xam rajab wa sambaan tey safar. laylatu mawlidun nabi 18 safar moo tax ñu koy dundal di mawlud ba fajar. yool ba nu dénk ci guddi laylatul xadar rayum pitax 18 safar laa gën a xir. yool ba nu dig ci guddi laylatul xadar rayum pitax 18 safar laa gën a xir. naafar taxaw fi wax ji màggal dafa leer ni jëfëree màggal dañuy fegal naqar. dañaan borom Tuuba borom 18 safar kàttanu jëf ba jot mbégam 18 safar. dañaanalaat bépp murit ni ñëpp wér ku nekk am lu kawe njortam fii safar. amina yaa rabbi bi xaqi si safar tukki bu mel nii dootu am weeru safar. jëw na Baabakar te jël ñaanal bu wér ki tax nga mos neexitu màggaluk safar.
sang ba sëñ moo sekk yal na yàgg wér jaali ba toog màggal gi rekk moo ko ñor Seex Muntaxal Basiiru yàgg lool te wér bëgg murid yi fekk junni ci safar alhamdulillahi murid waajalate rekk ko war ne bi le bis daa ñëwati alhamdulillahi murid waajalati rekk ko war ne bi le bis daa ñëwati waajal ko jot na bi le bis moo jar de waaj mooy sunu bis ku yem murid na ñëw ñu waaj murid takkaayu leen te xam ne bi le bis waajal ko rekk moo nu war mooy sunu bis ndigal la lool sëriñ bi moo joxoon nu ko na ngeen ko fonk bi le bis te jàpp ko ndigal la lool sëriñ bi moo joxoon nu ko na ngeen ko fonk bi le bis te jàpp ko waxoon na bis bi lim bëggoon ci la ko am kon nan ko waajal def ci lépp lu nu man dalee ginaar ba jëm gëleen lu man di am te bis bi ñëw nañ gaaw ci def te buñ ko yéem lépp lu saf-sàpp te sedd neex a neex màggal gi moo ko moom na ñëw te buñ di yeex nan teertu gan yi fonk leen waajal leen béréb yu yaatu yooyu dafay bégal leen te belli suñ kanam ci ñoom te yëg leen te jege leen di leen xamal buñ sori leen yow mii murit te dëkk fii ci dëkk bi maa ngi lay digal saxal ci warmaal dëkk bi yow mii murit te dëkk fii ci dëkk bi maa ngi lay digal saxal ci warmaal dëkk bi màggal gi ñëw na buñ na waaj waaj gën a wax mooy tertu gan yi jëf ci it ay jëf yu baax yow mii di góor waxun nga def ab dabala kiris koorot di dox danaan naan di talaa yow mii jigéen waxun nga teg ab garafaas xeesal ba pecci sol tubéy mel ne ki muus xanaa xamoo ne gan yi ñooy reer seen referaas nun lan di war di roy bu leen teg garafaas xanaa xamoo ne gan yi nooy seen referaas nun lan di war di roy bu leen teg garafaas nan teertu gan yi suñ jëm ak lun man di am te xam ne bis bi nun murit moom la nu am ku dal sa kër xamal ne sëñ bee jox la ko loo mën defal te loo mënul jaayante ko màggal gi moom lu waa ci jiif dana ko def ku jim ci man ngir ñoo di jiim sëñ bee di def màggal gi moom lu waa ci jiim dana ko def ku jim ci man ngir ñoo di jiim sëñ bee di def bu kenn wax ne yéene naa mais manuma nan boole yéene ak jëf lii ñor na ma benn yi nag loo man di def bam neex a neex loolaa ca gën ngir bis bi moom daa war a neex waxtaan ka fag ree bell noo say noo sale moo nu ci war murit te bundi xàjjale nan fexe rek ku ñëw fi daaw ñëwaat fi ren di xam ne ren moo dàq daaw ngir caf ka ren màggal gi ñëw na kuy murit na ñëw ñu waaj man góor a jóom mii doon fi way man maa ngi waaj naa xam mu kon way di ñaan ci yàlla buur mu def ci ñun ñu jekk lool di sut safar ngir ñun safar mooy sunu bis bur yàlla yàlla na may nu wér ngir bi le bis amin bi jaay seexuna sunu sang bi ki may ñu lépp lu nu am sunu sang bi